Infactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Qualité bi ñuy waxtaane jamono ji jëm ci këru taskatu xibaar yi. Bravo pour l'investissement et pour la création d'emplois te lu ci état mën a def dina leen soutenir ci loolu mais quant à nag nga dem jël des impôts ci journalistes yi téye ko parce que tàmm nga saa yoo ko defee ñu baal la ko ba y en a qui ont prélevé comme ça sur les journalistes retenus à la source sur salaire, sur des personnes qui ont fait des prestations pour eux, retenues sur 5% versés au tiers, qui l'ont fait sur la TVA. Et la TVA, vous savez lan la. Mais c'est sur la publicité et les annonces. Mais nañ ci jël benn exemple bu simple. J'ai un parent mu gaañu ma bëgg a dem pour ñu defal ma avis de décès bi. ma dem avis de décès c'est pas exonéré de TVA entreprise bi ne ma facture avis de décès bi temps lii la format bii la boo jëlee format bi 100 000 TVA 1800 la ma fay loolu fay TVA mu nekk 108 000 ma ne ko mais doo TVA mu ne doo ko di mu ne ma déedéet moom ma ko état moo ko moom ma dem ci sama dëj. L'entreprise de presse téye loolu pendant que maa ngi ci dëj jusqu'à ce que affaire bi nekk ay milliards et on me dit nañ ko bàyyi au nom de quoi et c'est les mêmes qui vont aller dire non lii amul pourquoi defaruñu yoon bi mais defaruñ ko parce que justement il y a 40 milliards que des gens n'ont pas donné 40 milliards lu mën bëri na vous exploitez on vous donne une concession de service public à travers une licence on vous dit fay leen redevance ñun duñ fay redevance te yéen a ngi exploité mais pendant ce temps là après boo xam ñu ne c'est un secteur sensible d'accord j'entends mais les cliniques lan moo leen gën a sensible on opère des gens parce qu'on n'est pas en mesure de satisfaire toute la demande par des hôpitaux publics ay nit dem investir ci ay cliniques ay nit di matu hôpitaux yi jëluñu leen en charge ñu rawale leen ci clinique sauver yaay sauver doom mais les cliniques dañuy fay impôt est-ce que pour autant ñoom nee nañ non nañu effacer suñu dette fiscale parce que c'est un domaine sensible ban domaine moo sensible parce qu'on a le micro. xool presse bu commencé di wax lenn moo mën a am ñu wax lu dul dëgg pour jàpp ne ñu ngi may yàqal tooñ ci nit yoon topp leen parce que ci diffamation lay nekk ak diffusion de fausses nouvelles wala ñu wax loo xamante ne dëgg la lu may déranger parce que man maa ko def ma xam ne man maa wàcc yoon. ma teg wàcc yoon bu dee samay nit lañu ma teg leen ci yoon sant leen ci bu baax nag c'est pour ça que le prix du journalisme d'investigation bu ngeen ko defee man dinañ on y mettra ce qu'il faut pour encourager